رامي الذي كفى الخطوب إلى بيوت سماوات. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngir jublu ci wàllu mool ak tasaare mbindum Serigne Touba am na jéego yu am solo yoo xamante ni amal nañ ko muy ndigal lu bawoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ndigal lu mu digal Serigne Ahmadou Badawi mi jiite Rawdu Rayaahin ànd ak Serigne Youssou Diop jëwriñu daari Hizbut Tarqiyyah ginnaaw bu këru xaside yi noppee. jataay bu am solo boobu ñu amaloon ko alxames fukki fan ak juróom ci weeru jumaada saani dëppook ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci décembre 2023 fii ci Mujamma Cheikh Ahmadul Khadim di complexe Cheikh Ahmadul Khadim. muy jataay bu ràññeeku amoon ci njiitu Serigne Ahmadou Badawi ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal jiite Mujamma Cheikh Ahmadul Khadim. naka noonu itam kilifa yi takku teewoon ci mu amoon ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. mu doonoon jataay bu am solo ci teewaay bi. gëstukat yi ñi ñu miin te ràññee leen ci liggéey ci xaside yi ñëpp teew nañu ñi ci mënta teew itam yebal nañu ay ndaw yoo xam ne dikk nañu teew ci seenu tur mënees naa wax ni yoonu murid gépp ñoo fa teew ngir jublu Cheikh Mouhamadou Mountakha bu am solo googi jëm ci mbindum Serigne Touba. ginnaaw bi ñu jottalee ndaje mi ni muy tëddee leeral bunt yi nga xam ne ci la ñu war a waxtaan Serigne Ahmadou Badawi jottali na cantuk Serigne bi soogu dellu si nag ci li nga xam ne moo waral dëgg-dëggi jataay bi. ñu ngi tàmbalee kàddu gi ci ab nuyoo ak ziyaar ak ñaan jëme ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom bàyyil nu ko fi yàgg lool te may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu mën koo def te ànd kook bokki taalibe murid yëpp ak jullit yi di ko sant bu baax di ko gërëm ci tawféex ji mënu defal ci yëngutu ci liggéeyub sëriñ bi waaye di yëkkati nag am nuyoo ak cant ak dalal jàmm ci kàddoom jëme ko ci yéen mboolem ñi nga xam ne ñoo fi toog ci ndigalam lañ wootee jataay bi waaye ci ndigalam la ñuy yëkkatee kàdduy cant ak nuyoo ak ñaan ak dalal jàmm jëme ko ci yéen mu ne mi ngi leen di dalal jàmm fii ci seen kër di daare Cheikhul Khadim ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yaroon tàggat leen ñëpp mu fexe ba seeni jeexit ñëw tàmbalee fii ñoo sos daara ji ñoo fi ne ñooy dong yi fi ne waaye ñooy ñi fi jàngale ba ci murabboon yi ak murabbaat yi itam ci ñooñu lañ leen tànne mooy daara sëriñ bu njëkk ji rek moom la dajalewaat fii mu wax ne nag gannaaw moom mooy yitteem waxtu wu ne mi ngi xool rek lu mu ci yokk ndax xam na ne liggéeyu sëriñ bi amul fu mu yem te yaatu na loolu bokk na ci këru xasaayid gii nga xam ne yàlla dogal na ñun bi ñuy nekk ci waajal liggéey bi def nañ kem kàttan waaye suñ xel yeggu ci woon mësuñu ko xalaat te defoon nañ ne li ñu tudde manhaj tarbawi lañ def islaami yi murid yi lépp lu suñ xel tolloon rek xalaat nañ ci boole ko ci ba tax na fii nuy wax université bi ngir barkeelu Cheikh Abdoulaye Ahad ma waxoon ne université laay taxawal Cheikhul Khadim moo tax université Cheikhul Khadim la waaye waajtaay wi dafa yaatuwaay goo xam ne dafay romb lii istilaax maanaam baat bi ñu jox université ci jamono jii li ñu waajal fii romb na ko moo tax ñu ne modèle la wala système wala manhaj tarbawi bu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yaatu na lool mbooloo mi ci bokkoon itam macha allah ay junni nit lañ ñi daan teew ak ñi daawut teew ñi daan wax ay kàddu sax di ko yónnee ñi daan bind di yónnee lépp ñu doon ci bàyyi xel waaj ba jàpp ne war nañoo tàmbali Cheikh Mouhamadul Mountakha woote wax ne daa bëgg ñu def ci këru xasaayit gii te mësuñu ko xalaat waxuma laa di ko tudd kon loolu ab jëfama ab xalaatama ndigalama bi yàlla dogalee itam mu teg ko ci loxol Hizbut Tarqiyyah liggéey bi ñu def ko ba mu yegg fii mu yegg bis bi ñu waxee ne ko bi sàngam lañ lay jébbal si caabi ji sëriñ bi ci boppam moo woote ne dafa am xalaat bu ma ci am moom noonu lay waxee macha allah ci ak kiyam mooy dama bëgg ñu defaat beneen liggéey ci xasaayid yi boo xam ne day fekk si liggéey yi fi nekkoon ànd ak ñoom waaye gën leen a dooleel waaye bii nag dañ ko ci sof rek mu ànd ak liggéey yi fi nekkoon moo di ñu defaat ay dawaawin yoo xam ne dañ koy bindaat
ni ñu koy bindee nag mooy dañ koy tasniif xasabal boxoor noonu la ko waxee mboolem boxoor yi nga xam ne ñoo bokk xasaayid yi nga xam ne ñoo bokk baxru ñu fexe leen a dajale def leen bind leen ci mbind anam goo xam ne dañuy xam ne diiwaan bii moom baxrul basit rek ci misaal moo fi ne wala bii baxrul tawil baxrul xafiif baxrul kaamil bu ci ne rek ñu def ko xasidaam bu ko defee ñu mool ko def ko fii ci daara ji waaye gan ñi nga xam ne dañ fiy ñëw ñu mën leen koy jox ab yóbbal waaye gëstukat yi nga xam ne dañ fiy ñëw te xëy na seen dañuy soog a tàmbalee gëstu ci sëriñ bi ñoom itam ñu mën ci gëstu loola nag dañuy boole ñaari mbind yi ci fi nekk yépp mooy mbindum machine mii nga xam ne xëy na adduna bi yaatu na fi waaye suñ mbindum cosaan mii fi nekkoon itam ñu gën koo dëgëral gën ko cee bàyyi xel nga xam ne ku fi ñëw da nga xam ne kat ñaari kii yi ñoo fi ne loola nag bi mu ci joxee ndigal wax Rawdu Rayaahiin ak Hizbu Tarqiya ne nañ nekk ci liggéey boobee wax ne it nag lu ci war maa koy def mu doon jiite ju ko ñor lool bi nu toogee ab diir rek ñu daal di fi ndaje mu njëkk waaye xam leen ne xasaayit day alali sëriñ bi waaye njabootuk sëriñ bi séddoo ko am ci ñoo xam ne nag dañ cee ràññu ko lool ba ku tudd xasida rek sa xel dem ci ñoom am ñu ci daan jox ay jéego yu kawe yoo xam ne ñëpp dégg nañ ko nangul leen ko rafetlu ko ñu wuutu ca ña ca des ndax day liggéey boo xam ne ñëpp mënuñ caa bokk ne waaye ku ci ne murid yëpp nga ci nekkal ku ci nekk sëriñ bi nga ci nekkal waaye ña ca des nag buñ la ko waxee buñ la ko waxut ña nga la ci sant ña nga la ci gërëm ña ngi koy ànd ak yow kon ñu ne ñoo ñii nag rek ñoom moom liggéey bi ñoo koy dajale ñoo ci ànd nekk ci ak ñoom loola moo sabab woote bi ñu ne nañ woo ñi nga xam ne ku ne xam ne seenub cër ci xasida ñi nga xam ne ku ne xam ne seenu bëgg-bëgg ci xasaayid yi ñu ne ku ne xam ne ñi nga xam ne ku ne xam ne seenub liggéey bi nga xam ne daanañ ko nekkoon nañ ko def ci tool bi sëriñ bi nag mu ñor ko lool ni ma ko waxee nee na lépp lu ci war moo koy def lépp lu ci war moo koy def baamu na ko ay yoon fuñ ci jot a toll itam leeral nañ ko ndax ba mu ñu joxee ndigal dañ ne duñ delluwaat ci moom di ko wax naan nañ defe nañ wala yaakaar nañ wala xalaat nañ tënk dara ndax moom noonu la ñuy jëfee ak moom ñu tënk xalaat yi njëkkoon a am jot caa génn sax benn baxar boo xam ne am na luñ ca jot a indi waaye ba ñëwee nag moo wax na mu ko bëggee ba ci mujallat bi sax ni mu war a toll moo wax xajma bi wax melo wi couleur yi wax mbindiin wi wax yépp ni mu ko bëggee ñu ne nag loolu kon liggéey la boo xam ne dañ ciy sóobu waaye ni ma ko waxee ànd koog mboolem ñi nga xam ne ñooy ahlul xasaay muy jataayi weccante xalaat ci liggéey bi ak fi mu jëm ci li koy doxal ba mu amee nu mucc ayib leer laala nañu itam fi nga xam ne fi lañ ci toll ak jéego yi nga xam ne dox nañ ko ci ginnaaw bi ñu jotee ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des mourides loolu sax moo may ñi nga xam ne dañuy soog a teew ci ndajam tey mii nga xam ne dañ koo yaatal ñoo xam fan la liggéey bi dale ak fi mu agsi tey. juróom-benni lijaan commission juróom-benn ci lañ ko séddale juróom-benn bu njëkk bi dafa doon loo xam ne moom dafa laal mboolem diiwaan yëpp ba laal sax mboolem lu ñuy bind ci yoon wi mooy commission boo xam ne day dox ci fexe ba suñu mbind mii ñu am muy mbindum yoonu murid mbindum Tuubaa mbindum loxo mii ñuy bind rek ci kaamil yi moo xam mbindum Sëriñ Suhaybu la wala mbindum Gédé wala mbindum feneen nuñ mën a fexee ba am ko ci ordinateur yi ba nga xam ne fu nit nekkati ci àdduna bi fi muy dugg mën a am mbindum Maroc wala mbindum yii ma am nii yëpp ba mën a soppi mu mën fa am mbindum Tuubaa wala mbindum murid moo xam ne bu ko soppee ci misaal ku amoon kaamil ku bëggoon a génne kaamil mën na ko génne ci mbindum Sëriñ Suhaybu ku bëggoon a génne diiwaanu xasida mën na ko def mu mel noonu maanaam ñu fexe kon ba dox ba am mbind muñ nangu mu dugg ci ordinateur yëpp ci àdduna bi loolu commission boobu kañ ca jiital mooy Sëriñ Lamine Diop bokk ci Hizbut Tarqiyyah ñaareelu commission bi mooy commission bi nga xam ne ñoom lu jëm ci wàllu dajale ay mbind moom lañ leen di defloo boobu ki ko jiite mooy Sëriñ Jili Mbàkke moom Sëriñ Cheikh May mi moo jiite mbooloo moomu ñoom liñ leen di liggéeyloo mooy ñett yi dajale ay xasida ci baxar bi ñu leen wax maanaam bu ñu joxee diwaan bi xasida gu ne rek ku ko gis dana xam ne gii bu demee ca diwaan sàngam dana ko ca fekk waaye nag tegale boobu ñu ko bëggee ñu def ko bu ñu koy joxe mooy jiital salawaat yi teg ci am daax teg ci ay ibtihaalaat muy wéy ñetteel bi mooy mbooloo mi nga xam ne ñoom li ñu leen di doyee mooy ñuy tàppe ci machine moom Serigne Aliou Guèye bokk ci Hizbut Tarqiyyah moom it moo leen jiite kon ñoom li ñu leen doyee rek mooy waa ñee di dajale luñ dajale loo xam ne mbindum loxo lañ ko am dañ leen koy jox ñu bind ko joxe ko ci machine Serigne Aliou Guèye moo ko jiite waaye yi may tudd yëpp na commission bu ci nekk mbooloo ñu ne ca biir
ñeenteelu commission bi mooy ñi nga xam ne ñoom mbindum loxo la ñuy bind ndax diwaan bu ci nekk buñ ko dajalee ba noppi dañ ko fas ba topp ko dañ koy génne ci ñaari anam dañ koy génne ci loo xam ne mbindum machine yi la ngir àdduna sépp mën cee jot waaye dañ koy génnee ci mbindum loxo ndax mooy cosaan li fii te it duruskat yi sax bari na ci ñoo xam ne moom lañ gën a taamu kon ñaar yëpp la ñuy boole muy asaala ak muasara gi ñuy wax boobu it mbooloo moom ka ko jiite mooy Serigne Ibrahima Lo moom mbooloo la àndal moom it waaye nag joxoon nañ leen benn joxañ rek mooy bind yi diwaan bu nekk ñu jéem a xool mbind yi gën a siiw fii ci dëkk bi ñu di ko jël ci misaal lu mel ne mbindum ko Serigne Souhaïbou lu mel ne mbindum Gédé ak lu mel ne yeneen mbind yi ñu fi xam rek diwaan bu ci nekk rek ñu xool genn guñ fuñ ko jooyal jëm ba ca topp ñu jël beneen ngir mbind yooyu yëpp mën a doon lu fi sax yoo xam ne dañ ko gën a dundal. juróomeelu commission bi mooy bi nga xam ne ñoom sëñ Mourtala Sey moo ko jiite moom li ñu leen di defloo mooy lu mel ne wàllu móol ak tasaare suñ liggéeyee lépp ba pare ñoom danañ taxaw ci móol gi buñ ko móolee ba noppi danañ taxaw ci tasaare gi fépp fu ñu ko war a yóbbu fépp fu ñu ko war a tasaare képp kuñ ci war a jox ci ay kilifa ak ay gëstukat rek fu mu war a dem rek ñoom loolu dana doon seen liggéey. beneen commission ba ca mujj nag mooy commission bi nga xam ne ñoom la ñuy woowee commission scientifique bi moom ka ko jiite mooy inspecteur sëñ Cheikh Mbacke Niang nekk toog nii bokk ci Rawdu Rayaahin moo jiite mbooloo moom moo koy coordonné waaye mbooloo moo ñoo ne ca biir. am nañ fa nag moom juróomi groupe yoo xam ne ñoom ñoo séddoo liggéey ba ngir mu gaaw bu njëkk ba képp ku ñu war a xamle ku sëñ bi tudd ci xasida yi ñoo koy def bépp barab buñ tudd ñoo koy def li ñu leen ci wax rek mooy ca biir xamle ga foofu lu mu gën a gàtt moo gën. am na meneen mbooloo moo xam ne it lépp lu mat a leeral wala wax ju sëñ bi tudd ñu wax fu mu nekk ñoom ñoo koy def fuñ gis waxin wu sëñ bi tudd moo xam xadis la wala aaya la ñu indi ko wax fan la nekk ci téere yi ngir ñu xam ne it lu sax la. meneen mbooloo mi ci tegee mooy ñi nga xam ne laytaay gu njëkk ñoo koy bind mu yooyu ma tuddoon rek xamle sëñ bi wax sëñ bi ni mu nekkee bindkat baxar bi ñu jël yoonu murid ni ñu fonkee bind ak liggéey bi ñu def ci diwaan bi. ak dolli ci it geneen laytaay gu ñuy bind goo xam ne dañ koy bindal ñee nga xam ne ñooy bind mbindum loxo mi ñi nga xam ne ñoom sëñ Ibrahima Lo diwaan bi ñuy bind ci mbindum loxo danañ ci boole beneen laytaay goo xam ne du gudd xëy na sax mën naa nekk sax ci wolof ñoo koy bind ngir wax jubluwaayu diwaan bi lan la lu ci sëñ bi jublu ak nu mu demee ba mel nii. ak nag mbooloo mi nga xam ne moom ñoom tàmbalee gu ñoo liggéey bu ñëwee ñëpp liggéeyee ba noppi ñoom la ñuy jox téere bi ñu tàmbalee ci njëlbeen gi fi ñuy xamlee sëñ bi ba ca faxaras ya muy mujj ga ñu topp lépp lu ci mat a jubbanti ñu jubbanti ko luñ gis ne lu ci mat a dolli la ñu dolli ko ci luñ gis ne lu mat a génne la ñu génne ko ñoom liggéey bi ci seeni loxo lay mujj mooy mbooloo mi nga xam ne topp rek la ñuy def bu ñu toppee ba noppi nag ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko war a faxaras mooy yi ñu leen wax ne leen génneel leen ñu ko tam ne ci diwaan bi ñu mën ñu ko génneel. kon ci tënk gu tënku rek sëñ Sam loolu mooy ni ñu séddalee liggéey bi. ginnaaw kàddu leeral yi mboolem ña fa teewoon jël nañu kàddu ngir indi ay dolli yokk ay xalaat ci ni mu war a demee ba liggéey bi mucc ayib lool kem ni ko sëriñ bi diglee. yéene yi nag ànd gu mu ànd ak xam-xam bu wér mooy firndeel ne ñi teew ak ñi nga xam ne yabal nañ ñu teewal leen ñoo bokk génn jublu ci liggéey bu tedd bii jëm ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te nga xam ne door nañ ko booba ak léegi. laata ñu yëkkati jataay bi sëriñ Youssou Diop jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah jël na kàddu ci ndigal sëriñ Ahmadou Badawi sant mbooloo mi ci seen teewaay ak rafetlu seenu jàpp ak seeni wuy si ci liggéey bu tedd bii. fàttali it Hizbut Tarqiyyah jéego yi nga xamante ni mi ngi wéy di ko seq ànd ko mboolem ñi nga xamante ni sëriñ bi boole na leen liggéey bi ngir ñu defale ko ni ma ko bëggee. maa ngi doog ngànt bu baax tey sant nag ndax dafa mel ni sëriñ bi moom kenn féetewu ko fenn lépp da ko yor muy ak kamaal ak mat koo xam ne suñu borom moo ko defal kon moo tax kon loolu rek moo ci dalal suñu xel ñu xam ne kon farlu taxsiis la rek ndimbal la loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ñu ko fàggul. damay tàmbalee ci sant Sëriñ Ahmadou Badawi mii sant ñëpp waaye moom itam li tax ma koy beral ak cant mooy Cheikh Mamadou Mountakha ci boppam moo téye sama loxo woolu ko ne nañ ma wool Sëriñ Ahmadou Badawi ba mu ñëw mooy bis bi ñu koy jébbal kër xasida yi bi nga ko jébbal ma mu téye sama loxo woo Sëriñ Ahmadou Badawi ba mu ñëw mu téye loxoom téye sama loxo teg ci loxoom day na damaa bëgg ngeen ànd ba fa kanamu borom liggéey bi taxawul Sëriñ Tuubaa liggéeyam bi ci xasida yi daal di ciy teg ne ko Hizbut Tarqiyyah ak Rawdu Rayaahin du ñaari liggéey benn liggéey la foofu it ma am ci ak déggit
dégginu dongo ndax lislaam ñaar rek ñoo ko seqoon lansaar ak muhajirin ku ne xam na ne muhajirin ñooy kilifa yi lansaar yi ñooy ñi nga xam ne it dongo yi ñëw laxasaayu kenn ci ñoom musta yëkkati loxoom ne damaa bëgg a bokk ci kilifa yi waaye seen cër ci wàllu kilifteef ci mbaax la leen ko suñu borom defal waaye du doon ngir sañ-sañ bu ñu yóotu ci dara lu mu mën a doon ñooñee lansaar yi moom dama jàpp ne ñaar ñooñu amuloon ñetteel kon sëñ bi bu waxee Rawdu Rayaahiin kilifa yëpp dugg nañu kenn desul ndax mooy ñi nga xam ne sëriñ bi da leen di liggéeyloo ci wàllu xam-xam ak ngir ñuy natt lépp ba lépp mel na nam war a mel dara bañ a ruur dugg ci yoon wi kon Rawdu Rayaahiin ñëpp dugg nañ ci biir bu ñu ko jàppee mbooloo mu xat nañ jàpp ne mbooleem fu nit nekk ci kilifa yi ne fa am xam-xam ci xasida yi di ci liggéey ci ñoom nga bokk kon Sëñ Ahmadou Badawi sa taxawaay bi ñëpp dugg nañ ci biir nun ndongo yi moom su ma nee Hizbut Tarqiyyah moom armée la boo xam ne dongo yëpp a ngi ci biir nun samhan wa taatan amul lenn lu dul defal nangam bàyyil nangam li tax ma tàmbalee fii mooy jataay bi dafa mel ni yamul fii ndax bi ñu joxee ndigal li keroog bañ ñu boolee ba tey noo ngi daje waaye jataayu tey bi am na ñoo xam ne mel na ni teew nañu te gisuñu seen jëmm ndax sëñ Abdou Lahad mu sëñ Souhaïbou mi ngi fi teew na ci yéeneem dem nañ ba fa moom mu ne lépp lu ngeen di def naa ko yëg dinaa ko ànd ak yéen sëñ Jiili mu sëñ Abdou Lahad mi ngi fii dem nañ ba fa moom ci ndigal sëñ Ahmad mi ma ànd ak koo xam ne it mënu ma koo ñàkk tudd muy sëñ Abdou Lahad mu sëñ Cheikh Abi mii ndax ak farloom ak wàcce boppam ak nangu jóg dem fu ne ngir kenn ku ne ñu delloo la sa cër bi la sëñ Tuubaa jox nangul la ko ngir liggéey bi ñu àndee ko noonu kenn ku ci ne xam ne la ne ci yow nga xam ko mën ko ci yow wóor na ne sëñ Tuubaa dong moo ko def ci yow. sëñ Moustapha xasida it xam nga ne mënoo tudd jataay bi te tudd ñu aw turam moo tax bokk na ci ñi nga xam ne moom lañ jàpp ne fa la ñu waroon a jëkk a dem loolu mu sant ñu ko tey ji kon bu amee ko fi teewal moo leen di wan ne ak cant la njabootam gi ñëpp ñu ànd ak ñoom ba ci sëñ Jiili boo jëlee tamit sëñ Baara Bousso imam dem nañ fa loolu di am solo sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou dem nañ fa sëñ Amsatu moom sëñ Souhaïbou tey ji ku xool ñi ko teewal ñëpp xam ne du ñu nangoo def mukk lu mu umpale ndax lii xaside yi lu ci nit di def rek foog nga yëg ne moom mi ngi ci biir sëñ Moussa Abdoul Khadr moom sëñ Abdoul Khadr dem nañ fa mu bëgg lool sant lool ba àgg sa naan mbindum sëñ Bousso Ilimaan ba di ngeen ko dajalewaat bu baax a baax sonnaat ci ndax yëg gu mu yëg ne coono bi sëñ Bousso defoon ci wàllu mbind tey jii sëñ Moustapha Diatara ku ko gisul fii war ngaa xam ne ngant moo ko fi teew waaye njabootam mi ngi fi tey jii ku ne xam ne dafa génn dem barab ci ndigal waaye bu du woon ak loolu moom du yabal kenn xanaa day ànd ak njaboot gi ñëw ndax dafa laxasaay ba bisub tey di liggéey ci xasida yi sëñ Alaaji Ndumbe sëñ Baara mu sëñ Abdou Lahad sëñ Baara mu sëñ Abdou Lahad moom ku ne xam na ne moom dafa doon koo xam ne mi ngi ci biir jataay bi nee na lu ngeen ci soxlawoo rek te ma yor ko na ngeen xam ne tey ji laa gën a jekk ngir def ko kon loolu dafa dal xel sëñ Abdou Samad moom sëñ Abdou Khadr noonu sëñ Ahmadou Gueye Alima ñooñu ñëpp dañuy ay kilifa yoo xam ne dañoo jógoon di ca demal sëñ Ahmad mii ngir rek yoon wépp xam ne bokk nañ ci nga xam ne fu ñu jotut a dem dañ fa àggagul waaye amul kenn koo xam ne yaa ngi ci biir yoon wi di liggéey ci xasida yi te jàpp ñu ne waroon nañ jóg dem ci kon loolu lay njëkkee ngir wane ne jataay bi moom day jataay boo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha daf ci am xaasu boppam mooy yoon wi lépp lu mu ciy def rek dajale bi day matale fa mel ni loolee sëriñ bi wax ne yaa rabbi xalil muridina ma fi xisnikal xasin wa chamlaj ma suñu borom da ko cee defal tawféex joo xam ne lu yéeme la waaye daal amatul taxaw ndax kii ñuy liggéeyloo muy Cheikh Mamadou Mountakha faw ñu jëfandikoo wa man farra ila ridahu farra ilay kulla ma yardaahu waaw loolu moom loolu doy na xàbb boobu doy na waaw kon la ca toppaatit mooy communication faw ñu xool
bu fekkente ne day dugg ci seen liggéey wala ndax day beru doon benn commission ñu xam ne jot na ndax lii ñuy def nii ginnaaw yoon wépp da koo bokk foo ñu am bànqaas boo xam ne wàllu communication lay doon. jëfe ndigal daal mooy tax ñu tuddee ko communication ngir ak yaatal loo xam ne dañ la ko yaatal loo waaw loolu kon lu ci am solo la di beral cant sëñ Alaaji Mbàkke ndax yàlla suñu borom dafa def diiwaan yi nga xam ne bind na ko saa su ne di ci liggéey di ko yóttu sëñ Cheikh Mamadou Mountakha këru xasida yi ba mu àggagul sax ci la ma sëñ Mountakha di wax ne ñëw leen ngeen jël si téere yi fi sëñ Alaaji indi nu koy denc boobu ak léegi ñun xam nañ ne li fi daje ci ay téere kenn mënu ko ci waaw ndax fële kër xasida yi fi ñu doon ni la fa nekk gub rek ëpp na juróomi junniy téere te moom sëñ Alaaji kenn mënu ko ci loolu kon ma bëgg ko ci beral ak cant mu bëggoon itam jataay bi tey ñu xam ne Cheikh Ahmadou Badawi mi digganteem ak Cheikh Mamadou Mountakha dafa mel ni leer na leer goo xam ne nañu fexe ba lépp ñu nos ko ci ay résolution maanaam tënk yi ñuy tënk na doon ay résolution yu mat yoo xam ne dafa mel ni baatu dogal yoo xam ne ndigal mooy tax dogal yi mën a matale bu ñu ko joxee moom bu ko jottalee sëñ bi la ca war a topp moom sëñ bi dinañu ko wax. amaat na beneen commission boo xam ne itam dama bëggoon ñu xam ne kilifa yi ma doon tudd te nekkuñu fi ñoom newuñu fi waaye ñu ngi fi moo tax kon am na commission validation ndax tey jii mënuñoo jox comité scientifique ñu liggéey wala ñu jox restauration ñi dajale wala ñu jox kenn ñu de loolu lépp bu ñu ko defee balaa ñuy muul dara wala di génne am na ñoo xam ne fa ñu toog lañ leen di fekk jox leen ko ne leen xoolal leen ñu lii ndax mën naa génn ñooñu ñu ngi ci biir yoon wi di ay kilifa yoo xam ne ñooñu ay membre d'honneur lañu yoo xam ne ci biir commission yi ñu ngi ci di jàppale si Amadou Badawi bokk ak ñoom pas-pas bokk ak ñoom bokk ak moom bëgg xam ndam li ñu am ko kon loolu ñu jox leen seen cër ba mu mat sëkk loolu fu ne la nekk ci yoon wi. ñu ngi laxasaayuwaat di ubbi di tàllal suñu loxo yi mbooleem suñu mbokki donga yi ñu ñëw liggéey bu sell ci lii nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko te luñ ciy def rek mu doon loo xam ne kenn duñu wax nañu lii ku leen ko def loo. lii lépp nag di mbégte ak itam itte joo xamante ni dolliku na ci mboolem ñi nga xamante ni ñoo fa teew te bokk benn yéene kenn ku ci nekk itam ginnaaw bi ñu ko gaaralee liggéey bi wane na ci yéeneem wane ci itam ay xalaat yuy tax mu gën a jëm kanam xam le itam ne jekk na ngir mën a tàbbi ci benn ci bànqaas yi nga xamante ni génnee nañ ko lépp ngir liggéey bi mën a sotti kem ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké digle ñi nga xamante ni itam ay kilifa lañ fa teewal fas nañ yéene leeral leen mboolem li nga xamante ni moom lañ jëlee ci jataay bi boole ceegi nag ginnaaw bu ñu firndelee ne muy jege ak muy sori kenn ku nekk ci ñoom fas na yéene ànd ci liggéey bi ba balaa yàgg ñu mën a jébbal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xaaj bu njëkk di diiwaan bu njëkk bi nga xamante ni yéene ji mooy liggéeyee ko fii ci këru xasida yi nga xam ne war nañ koo bootal imprimerie boo xamante ni moom itam fañ koy waajal jekk na ba machine yi balaa yàgg dina ñëw incha allah.